waxad ra'aytu gis naa xaawiyan taalifu di aj ëmb lu bare bare muxtasaran tey lu ñu gàttal muhaddaban tey lu ñu sellal mu yassaran tey lu ñu yombalit lil mubtadi ñeel koy door a tàmbali lil faadili ñeel aji gën ja as-saha i kay ko jóg saha ibrahima te moo di ibrahim xabaahu yàlla na ko may mawlaahu boroomam arrida ngërëm la almuqima lay aji sax yudduha loolu def na ko wooye bi tarxibil muridi ci xemem loo taalibe ba as-saliki ba aji soobu fi madhabil xibri ci yoonu fóoreja al imaami kay ilimaan maalikante moo di malik gis naa taalif yoo xam ne daal baat yoo bariwut waaye ëmb na lu yaatu ci xam-xamu lislaam te it ku bëgg a tàmbalee jàng mën nga caa tàmbalee lu yomb ci yow lool ka taalif loolee nag ku ñu wax ibrahim as-Saha'i mooma moo ko taalif yal na ko yàlla doolee may ngërëmam lu sax taalif woowu da ko tudde woon targhibul muridi salik fi madhabil xibri al imam malik ko tudde woon targhibul muridi salik fi madhabil imam malik farumtuhu masakku ko nazman ci way raja an yahsula ngir yaakaar mu am li mubtadi ñeel aji tàmbali ja nafxaan mbir mu muy njariñ wa xifan ak umokkal yashula yo danañ yomb mel ne dafa nekkoon yashulaani mu dagg noonu ngir way wi su ko delloo ci xifan rek nag xëy na mu atal ko ci an yaxsula jërëmi weesu baa gisee wesar woowee mu demee noonu ma ne kon naa ko def way ndax bëgg ku door a tàmbalee jàng mu amal la njariñ te boo ko bëggee mokkal ga yomb la ndax mokkal way moo gën a yomb mokkal wesar warut ba ma qaddamtu baraana ma jiital aw axartu wala ma yeexe aw sittu wala ma dolli ahkaaman ay atte tam mamtu yoo xam ne mottalee naa bihaa ci ñoom mu ne nag topp ma nam nose woon ak nam tegalee woon léeg-léeg ma fekk lu mu jiitaloon man ma mujje ko mbaa lu mujje woon man ma jiital ko danaay dolli itam nag ay atte yoo xam ne amutoon ci wesar wa man maa ko ci yokk rek ndax bëgg téere bi gën a mat sàmmaytuhoo tudde naa ko bi ashalil masaliki ci gën jaa yombi yoon yi gën jaa jàppandi soobukaay yi li nazmi tarxibil muridi ñeel way xemem loog taalibe ba asalik ba aji soobu téere bi nee na ko tudde ashalul masalik ndax la ku baax koo kee wesaroon moom laa way ba noppi nag tudde ko ashalul masalik maanaam ku bëgg a dégg la nekkoon ci wesar wa te mu yomb lool téere bi mooy yoon wax wa asal dana ñaan allah yàlla bi jaahi ahmadin ci darajay ahmad wa alihi ak ñoom alxurri ña di ay sang bu looxa maqsadi jot sama jublu wa an yakkoon ak mu nekk xaalisan di aji sell li daatihi ñeel jëmmam ja wa moo jibantey aji waral lil fawsi ñeel ak texe ma mardaatihi ànd ak ngërëmam wa naafixante aji jariñ li man ñeel ka nga xam ne xawaahu làq na ko maanaam am na ko rek aw qaraa wala mu jàng ko aw man wala koo xam ne waxaawatu na aw man wala koo xam ne saxaa jëf na ci dara lum tuuti aw amara mbaa mu digle ku ko jàng mbaa ku ci def dara lum tuuti léegi nag maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne lépp la man ci dara ji yonante beeg mbokk mi yu baax ya mu may ma li ma bëgg lépp téere bi itam bu dimbali ma ba mu àgg te sell lool jëmam rek tax mu nangu ko may nu ci texe ak ngërëmam def ko muy téere boo xam day jëriñ ñëpp ku ko am mbaa nga jàng ko mbaa nga def dara lum tuuti mbaa sax nga digle ku ko jàng mbaa ku ci def dara rawante ne ku ko dégg te mokkal ko ñëpp rek
yalla leen ci yalla jëriñ bi rek biti wa ismatan akuk mucc min kulli zayrin ci gépp jeng aw zalalin wala rëcc fa innahu naka yalla hasbi doynama alayhi nek na ci mom al muttakalu wakirlu ga manam sukkandiku ga damay ñaan yalla dal musal ma ci lepp lu nuru ak dëng ak rëcc ndax yalla mom ku yabu doylo ko ku yabu yoru ci mom ndax mom rek momat yoru kay